kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku sawuntuñu kaw dagg sa wëppalaw jeex l'observateur na nañu loolee mu am ca jawbe ubbil yéenekaay bi lu waa amatul ci dëkk ba nekkee rek ba ñu tegee loxo Ousmane Sonko dëkk bi yëngu nit ñi di manifester yi law ba téq waa jawbe ca la ñu taaloon mairie ba taaloon douane ba taaloon it gendarmerie bu dëkk ba gendarmerie bu jawbe boobee ñu taaloon caxat-caxatee ko tax na ba ak kaaraange tumuranke fe wëyu ñoo fa nekk di tegu der di songu askan wi di leen sàcc ak di leen cambriolé ñi ñu gën a singili ci fi nag l'observateur nee nañu ñoo di commerçant yi ca dëkk ba ca manifester yooyu indi lii lépp ñi nga xam ne ñooy ñaari responsable yi parti Pastef yi ñu tegoon loxo ci diwaanu Touba andi leen Dakaaru di Mame Dame Lo coordonnateur jeunesse patriote ak Bada Ndiaye président commission d'organisation Pastef Touba ñoo ngi nitiri ci source wa ni ñu dundee jàpp gi ñu leen jàppoon ka njëkke ca wax ja moo di Mame Dame Lo nee na keroog ba leen alkaati yi di jël si wanuñu leen seen carte professionnelle wanuñu leen it benn mandat de perquisition dañoo ñëw rek mbogo leen yóbbu leen mayuñu leen sax fu ñu mën a sole ay yére yu baax mu ne kilo teg tiset ba ñu ko fekke woon moom la ñu ko jàppee moom la ñu ko ndee Dakaaru Bada Ndiaye ne jàpp nañu leen tëyi leen ci garde à vue fukki fan ak benn tëyi leen ci kaso bi fukki fan ak ñett tey li ñu leen doon toppee ak doon leen ko tuumal xamuñu ci dara Vox Populi xëy ñu xamal ne chef protocole bu Ousmane Sonko di Djibi Gueye Ndiaye convoqué nañu ko ca division investigation criminelle mu di ca dikk tey ji ci àllarba ji ca la war a wuy ji manifesté woon ci buntu kër Ousmane Sonko keroog altine juróom-ñetti fan ci weeru mars bokk na ci li ko alkaati division investigation criminelle yi wooloo ba war cee wax ak moom ñoom waa parti Pastef nag Vox nee nañu li ñu gis ci yëf yi moo di dañu leen di jéem a xoxotal te li ñuy def waroon na lool ak li leen xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou santoon département d'état bu Amérique Les Échos nee nañu rapport bi ñuy def at mu nekk jëmale ko ci tolluwaayu droit de l'homme ci àdduna bi ci seen rapport bu mujj bi wax nañu ci ne àq ak yelleefu doomu aadama mu di droit de l'homme lu sooxe la ci réewum Sénégal nekki nu nit ñi ci kaso yi sajj xef yi ñuy sajj xef góor jigéen ak lesbiennes yi ak ñiy bëgg a manifester ñu leen koy aaye ba di leen ci jaay doole Les Échos nee nañu yii mooy yi américains yi dajaleel Sénégal ba tax ñu épinglé ko ci seen rapport bi beneenub rapport ci la Sénégal rapport la bu tukkee ci jàngat ak gëstu boo xam ne docteur Ndeye Amy Ndiaye def na ko Ndeye Amy Ndiaye docteur la ci wàllu droit international pénal di jàngaleet ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jàngat bi mi ngi jëm ci fitnalante gi ñuy nemmeeku ci diggante góor ak jigéen étude ba nee na bu ñu jëlee ñi nga xam ne ëppal nañu juróom fukki at góor ñi ciy dund fitna ñoo ëpp jigéen ñi mag ñiy dorogewu di personne troisième âge réew mi quotidien nee nañu foofet am na rapport buy wane nen ñi am lu ëpp juróom benn fukki at ak juróom ak lu tekk ñi ci tàmm dorogewu kenn mënu leen a tàggale ak dorog kañ la train express régional bi di déq lii quotidien nañu njeextel at mi ñu nekk mooy date bi ñu joxeeti TER di train express régional journal lii quotidien soppi tur wi tuddee ko train en retard ndax bu yàgg ba léegi ñoo ngi séentu saxaar gi déqi waaye fa mu taxaw jógewu fa demul dikkul dem beeg dikk bi ci kaw tali bi jëwrin gi ko yore di Mansour Faye ministre des infrastructures transport terrestre ak désenclavement moo xëy amee xët mu njëkk Walf Quotidien yëral journal bi ci waxtaan wi mu def ak ñoom wax na ci mairie bu Ndar ba ñu ko dénk wax na ci commande publique bi wax na ci autoroute à péage bi ak njëgam ba waxaale ci démarrage bu train express régional bi fa la xam lee ne laata fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2021 TER mu di train express régional bi dana tàmbalee daw ci réew mi réewum Sénégal ay football katam di équipe nationale bi seen max bi ñu doon football démb ca Kees ak waa Eswatini yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëye nañu ko Sud Quotidien nañu max ba ci 1-1 ca la mujj te nag gaynde Sénégal yi dañoo mooy ne gàcce la ñu naroon a génne ci stade ba ne bi ñuy égaliser fekk na max ba jeex ba ñu toll ci temps additionnel yi sursoi nañu ko santé arbitre bi ndax entraîneur bi Aliou Cissé moom ak cuuneem heure bu équipe bi footballee mu feeñ ca ba ne fàng lambatu ak di tañax-tañaxi ne gaal gu réer biir géej loolee la dëkk record yéenekaay gis ne match bu démb bi tuuti konoon Sénégal jële ca yeddaange Les Échos nañu la ñu ca jële romb na yeddaange gàcce la ñu ca jële